assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi tey nag dama dellu si woon ngir joxe genn ñaan goo xam ni ñaan gu am solo la lool ñaan gi ci boppam dama am yaakaar ni mën na laa jëriñ yow bu baax ndax man mii day ñaan gi jëriñ na ma lool looloo tax nag ma ñëwoon ngir jox la ñaan gi yow insha allahu taala kon yéen ñi ko bëgg a bind jël leen big bind ma jox leen ñaan gi insha allahu taala yéen ñi ko mën a jàpp seen xel ubbi leen xel yi ma sotti ci ñaan gi insha allahu taala yéen ñi sant faal ak mbeng jaañ gay ñang ak ndooy nga xam ni seen xel mënta jàpp dara ubbi leen nopp yi ma def ci ñaan gi insha allahu taala sama mbokk yi dama leen di tooñ rek ñoom ñaan gi nag sëriñ bi maa ngi ko jëlee ci koo xam ne ku baax lool ku am yërmande lool koo xam ne bëggul benn yoon am luy metti aw nitam koo xam ne ñaan gi bi mu koy joxe da ci ànd ak yërmande gu bari ànd ak cofeel gu bare ñaan gu rëy ñaan gi xam nga ku ko joxe yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko joxe xanaa di nga gën a concentré wu te xam ne kooku du joxe caaxaan ndax kooku ay waxam lépp dëgg la du wax ci caaxaan mukk yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko seedal boppam nee na wa ma yantiqu anil hawa nee na yonent bii day du wax mukk ci bànneexu bakkanam in huwa illa waxyu yuuxa nee na lu mu wax yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko ko wax loo kon xanaa ñaan gi mën ngaa wax ni ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala la jógee mbokkum jullit ok ci yàlla la jógee kon da nga gën a concentré wu bu baax gën maa jox xel meeg nopp yi ma jox la ñaan gi insha allahu taala ñaan gi nag kan moo ñu ko nettalil benn saxaaba bu ñuy wax Usmaan ibnu Abil Aas al-Thaqafi moo ko nettali Muslim moo solo xadis bi ko saxaaba bi nettalee yàlla na ko yàlla gërëm moom Usmaan def ni benn bis damaa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko jàmbat ab metti bu nekk ci sama yaram wi maanaam sama yaram wi daa am fu ci metti maanaam mu mel ne que sama loxo bi fii day metti wala sa mbagg mi wala sa nopp bi maanaam daal am na yaram wi fuy metti mu yàgg koo sonal nag lool ba mu tuubee ba bis bi mu wax ak yonent bi bis bu jot day metti ba mu tuubee ba keroog muy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ko baax ku bari yërmande koo xam ne lu mas a metti saxaaba yi rek moom daf koy metti lool te lu mu leen di jox ci lu mel nii da leen koy jox ak cofeel gu bari yërmande gu bari lool ndax mësta bëgg ñu am benn mettit wala benn jàngoro subhanallah yàlla na ko yàlla dolli xéewal sallallahu alayhi wa sallam aka baax léegi nag déglu leen ñaan gi tàmbali na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko kon yow mi nga xam ne yaa ngi jàmbat fuy metti ci saw yaram te yaakaar naa war naa mën a nekk maanaam nit koo xam ne amul fenn fuy metti ci yaramam ndax am na su amee de alhamdulillah waaye yow mii soo amee fooy jàmbat déglul ñaan gi bu baax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko tegal sa loxo fii metti maanaam su fekkoon loxo bii mooy metti mu ni ko tegal sa loxo fii bu doon lex bi la mu ni ko tegal sa loxo fii bu doon nopp bi la mu ni ko tegal sa loxo ci nopp bi bu doon mbagg maay metti mu ni ko tegal sa loxo ci mbagg bi bu dee bopp baay metti mu ne ko tegal sa loxo ci bopp bi allahu akbar ay yonent bi waa léegi nag bu tegee sama loxo nag nee na ko tegal sa loxo fii metti mu ne ko na nga wax nag mu ne ko waxal ni bismillah ñetti yoon waaye jeexagul de déglul tegal sa loxo nga ni bismillah ñu continué ñaan gi jeexul de a'udhu billahi wa qudratihi
min sharri maa ajidu wa uxaadiru loolu mooy ñaan gi. waaye nag daf ni ko tegal sa loxo fii metti nga wax bismillah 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 ñetti yoon. waaye nag boo waxee auzu billahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadiru loolu wax ko juróom-ñaari yoon. maanaam bismillah gi ñetti yoon lay doon. fi tàmbalee auzu mooy auzu billahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadiru juróom-ñaari yoon 7 fois. bu doon leex bay metti mu ni ko waxal bismillah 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 ñetti yoon. auzu billahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadiru juróom-ñaari yoon. kon leer na sëriñ bi danaa ko firi. waaye sëñ bi wallahi alladi laa ilaha gayruhu maa ngi waat ci yàlla. kii wax ci yàlla mbaa ci yonent bi jarul waat ndax waxi suñ borom lépp dëgg la jarul waat sax. waaye léegi rek dina ko jar ndax suñ borom tabaraka wa taala yenn saa yi mu wax ba mu yàgg mu waat ngir xëcc ci attention doomu aadama yi confirmer li muy wax. yonent bi alayhi salaatu salaam léegi mu wax ba mu yàgg mu waat nit ñépp déglu ko. waaye man it maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ni mooy borom asamaan ak suuf moom bindeef yépp ni ñaan gi képp koo xam ni am na fuy metti ci saw yaram nga wax ko ànd ca gëm ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko wax mu jóge ci yàlla wallahi lazim insha allahu metti booba dana dañ ba jeex tàkk ci yow insha allahu taala. maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam buy wax day wax ak yërmande ak cofeel doon ke gën ci nit ñi. maanaam ay kàddoom lépp barke la. maanaam jëmmi jël kàddu gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir sa métit dañ jëmmi kàddoom dong barke la mën na caa dañee waxuma la nag mu joxe ñaan googu ci boppam ngir loolu. maa ngi lay waatal ci yàlla man ci sama bopp sama yaram day bari fuy metti léeg-léeg ndax dang-dang yi lii su ma ko waxee sama njabootu bopp dañ ko xam ndax dang-dang yeeg tës yeeg dem ak dikk bi léeg-léeg yaram di metti lool. waaye maa ngi waat ci yàlla ne bari na lool fi metti sama yaram ma ñaan gi mu deñ wallahi lazim. te saxaaba bi nettali xadis bi daf ni keroog bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ñaan gi mu def ko nee na bisub keroog la gëj a yëg mettit boobee ca yaramam wax. kon sëriñ bi nañu ànd gëm ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gëm ni moo ko joxe suñ ko defee day dañ insha allahu taala. nañ ko gëm rek te gëm ni ci yonent bi la jóge te du wax ci caaxaat ci yàlla la jóge insha allahu day dañ. ma baamtu ñaan gi te firi ko maanaam fii mooy metti masalan bismillah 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 audu billahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadiru juróom-ñaari yoon. maanaam bismillah bi ñetti yoon la. audu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru 7 fois lu ñaan gi di tekki. ñaan gi mooy bismillah loolu moom xamees na ko mooy lan maa ngi tàmbalee sama jëf ji ci turu yàlla wu màgg wa allahu akbar. maanaam yow yaa ngi bëgg a ñaan sa metit dañ nga ni maa ngi koy tàmbalee ci turu sunu borom tabaraka wa taala te xam nga lu ànd ak turu yàlla barke na. lu ànd ak turu yàlla looy ñoddi day dikk looy dàq day daw. nga ni ko maa ngi tàmbalee ci turu yàlla maa ngi tàmbalee ci turu yàlla bu màgg ba maa ngi tàmbalee ci barkeb yàlla subhanahu wa taala ñetti yoon. nga ni auzu maa ngi làqatu billahi ci yàlla maa ngi làqatu ci yàlla maa ngi nëbbatu ci yàlla maa ngi jël yàlla def ko défense wa qudratihi ak kattanam nga moom yàlla. maanaam jël naa jëmmi sun borom ak kattanuk sunu borom teg ko ci sama kanam làqatu ci seen gannaaw. looy làqatu min sharri maa ajidu ci mboolem loo xam ne mi ngi may metti ci sama yaram jamono jii may wax ak yéen mboolem luy metti sama yaram maa ngi làqatu ci sunu borom di jël yàlla ak kattanam teg ko ci sama kanam ngir mu làq ma ci mettit woo wii ak jafe-jafe boobu nekk sama yaram ci jamono jii. wa uxaadiru ak li ma war a metti ëllëg lépp
maa ngi làqatu ci gannaaw yàlla subhanahu wa taala ak ci gannaaw kàttanam. loolu mooy ñaan gi de sëriñ bi yow mii dong toog buñ jàppoon benn xale di ko duma mu daw ba ci sa ginnaaw laxasu la làqatu sa ginnaaw loo ñàkk yërmande di nga làq xale bi di nga ko défendre maanaam ñuy door xale ba mu daw làqatu sa yow loo bon di nga ko dimbali di nga ko défendre waaye ndax lan yaakaar gi mu la yaakaar waaye yàlla sunu borom tabaraka wa taala borom yërmande ju yaatu ja yow nga daw ñëw làqatu ci moom ci li lay metti ak ci kàttanam nga yaakaar ni yàlla du la défendre da lay défendre de ndax yàlla la ëpp yërmande yow maanaam yow yërmande bi nga am ci sa bopp yërmande bi yàlla am ci yow moo ko ëpp fuuf kon làqatul ci yàlla subhanahu wa taala day daj insha allahu taala loolu mooy ñaan gi sëriñ bi yonent bi alayhi salatu wasalaam ay waay kàddoom lépp barke la ak a baax ñaanam yee rëy sëriñ bi bul ko fàtte wallahi mën na laa jariñ àdduna ak àllaaxira mën naa dindi say coono say jafe-jafe say métit ma baamtuwaat ko bismillah masalan fi mooy metti bismillah a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadiru loolu juróom-ñaari yoon nga koy wax sëriñ bi looloy ñaan gi yàlla nañu yàlla boole dimbali defal ñu tawfiq fi dunya wa fi al-axira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu